mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne xabilta nangu nga bi jaahihi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xallami sama xalima gi xallami sama xasida gi nga xam ne lam ci jublu majaas la rek waaye nuuru daaneel la. mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne xabilta nangul nga ma xalami sama xalima gi bi jaayi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama xasida gi rek wa sunta nii ñoŋal nga ma an maradin wulis lépp luy xeeti tawat wa alami ak métti. mu ne yow yàlla wa waxabta yàlla na nga may lii ñeel ma bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii haadaati ci samay biir haada maa loo xam ne nanga ma may maa loo xam ne xaaba dana faddu nag xan akaabiri saadaati walis way màggi sang ya waxat jutta maa ngi leen ñaan nga tabe yow yàlla lii ñeel ma bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam bil kitaabi ci sa téere bii di alquran bilaa makaariha ci lurut benn pexe wala xetaa bi du caagin ak yaddaange. mu ne yow sunu borom maa ngi leen ñaan nga may ma ci darja yonent bi sa téere bii di alquran ci lurut benn pexe ak yaddaange. mu ne wasali yàlla nga doolu xéwal yaa rahmaan yow yàlla mi aji xéwalaa kon bépp mi néef ci àdduna sarmadan ci luy sax ba faw ala sayidina ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi muhammadin turo mooy muhammad yaa man yow yàlla mi nga xam ne xalaa kawe nga. mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne kitaabaka sa téere bii di alquran salla ba rinki na yaa man yow yàlla mi nga xam ne kitaabaka sa téere bii di alquran alansi si téere bii nga xam ne mooy aji tedd ji salla ba rinki na bépp yiw lii ñeel ma waaye nag waxala ba notal na lii ñeel ma xeddaaka say noon turan mboolem seen moo tax mun yaaman yow yàlla yow yaay ki nga xam ne kitaaba ko sa téere bii nga xam ne mooy alquran alasisi nga xam ne mooy aji tedd ji ñeene sallaba moo rinki mboolem yiw yi lii ñeel ma mooy jox ma rek waaye nag waxalaba moo not lii ñeel ma ne daaka say noon turan mboolem seen nga xam ne mboolem noonam mi moom ci bis bi te mooy noonu yàlla yi alquran ci jëmi boppam moo ko not mu ne wa fii tilawati tawayta lil xuyóor jamihaha inda mamari wa duyoor mu ne wa tawayta yow yàlla da nga taxañal lii ñeel ma fii tilaawati ci jàng gi may jàng alquran da nga ma ci taxañal alxuyóor yiw yëpp mu gën koo feddali sax tawkiid la jamihaha mboolem seen ñoom yiw yi xenda mamari moo xam fa sama jaaruwaay la waddu yor wala sama biit kër yi. mu ne salaatu ko bu ali na ñëw ba ci waa këram bu mu yem ci yonente wa sama bi ak saabaam yëpp fil xaali fii cëduna u fil maali ak delluwaay bi tamit ëllëg yawmal xiyaam yaa muqiimal xaali yow yàlla miy aji taxawal mboolem jamono yëpp moo tax ma ne wasali yàlla nga dool xul yaa rahimu yow yàlla mi nga xam ne yaay aji yëram ku lu soob ci àlaxira wala tusalima ta nga dolli wóolu ala muraadi ci kaw kii nga xam ne mooy xemamte fukk mooy nammee lukk ala awliya uyi wala xolama ak borom xam-xam yi ñu ne ko kookoy kan mun a sayidna mooy sunu sang bi muhammadin turo mooy muhammad wala ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fil haali fii ci àddina wal ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam